Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ñenn dellusiwaat nañ tey jii ci armée bi ci dimanche bi xëj na jàppoon nañ ne waa ONAS duñu liggéey tey ci dimanche waaye daa mel ni kilifa yi jox nañ yitte armée bi ba am na ci ñu bokk ci ñoom ñoo xamante ne rawatina Cheikh Abdou Lahad moom fay si na tey ci dimanche bi ngir wàññi ndox mi fi nekk ndax ndox mi dem wàccoon na ba tolloog machine bi waaye comme ni ngeen ko gisee nii daanaka li armée yi ball ak ndox yi nekk ci yenn barab yi biñ ko nasalee démb ci ngoon gi moom moo tax ndox mi xëy bareewaat nii ndax tey jii la dimanche di 19 octobre waaye dëppoog ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rakki gàmmu 1447 te ñu wan leen biir gi ngeen mën a gis seen bopp kon ni ngeen ko gisee woon démb rek incha allah kon nag yéen a ko gisal seen bopp nii démb ci ngoon bi ma fiy jóge wax dëgg yàlla li fi desoon ci ndox tollu toll nii waaye biñ ko nasalee démb ci ngoon gi ak lim fanaan xam naa ak ndox yu des ci biir barab yi nga xamante su ni day wàcce boppam di ñëw waaye dollu ci liy ball bu ngeen xoolee lim wàcc ci suba si rek barab bee ngeeni seen ci jëmi boppam barab bee ngeeni seen foofu nga xam ne sama baaraam baa nga fa bu ngeen ko gisee rëdd bu verte boobu ci suuf rek bi Cheikh Abdou Lahad taalee pompe beeg léegi ndox mi wàcc na fi lu toll noonu kon lii day firndelaat li ñuy wax ci ball gi barab yi di ball ak tabax yu bari yi nga xamante si nii itam yàlla dogal na tabax yi dafay denc ndox moo tax bi ñu fayee pompe bi démb ak tey rek gis ngeen ne ndox mi toll ba moo tax bi Cheikh Abdou Lahad xëy tey jii ci dimanche bi gis ngeen li nga xamante si nii jot na ko fee wàcce ci ndox daanaka lee rek boo dee xool mën nga ne mat na autoroute 10 centimètres rek 15 centimètres ñuy ñaanal baax suñu mbokk yi tëdd fi yëpp yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana te ñuy soññaat mbokk yi fu fi waaye mën a nekk te am fi ab mbokk wala wóllëre wala xamee wolof njaay da nee na kóllëre ginnaaw luy féetee ndox mi bari woon na ba fii kenn mënu fi woon a yegg si donte fi mu toll ni setagul ba deñ waaye terewut ku jaayante rek di nga fi mën a yegg si ndax xam na barab yoo xam ne bu ñu génnewul ndox mi ci biir yaakaar naan du mën a set ndax pompe bii xam ngeen ni mënta dugg ci yenn barab yu ndaw yi naan da koy pompe ndax pompe bii rek wax dëgg yàlla ay góor yàlla koy jàppoo de wala boog giri bi lonk ko mu génn waaye du doon luñ mën a jàpp ak loxo di ko tuxal ndax ne ngeen koy séenee ne pompe bu am doole la tabu diis la comme ni ngeen ko gisee ne gis ngeen pompe li ñu sànni ci ndox mi Cheikh Abdou Lahad a ngi noonu xëy jaayante ci dimanche bi donte dimanche gorta liggéey sax waaye jox yitte armée bi moo ko tax tey kon ñu ñaanal kilifa yi ONAS yëpp ak mboolem seen agent yi ci dëkk bi yëpp yàlla aar leen sàmm leen ba dafa leen gën a bëgg dàq leen seen rajo incha allah rabbi